mbokk yi ak xarit yi dañuy déglu Karim Xurum Xaq vidéo bi nag day continuer c'est parce que dafa wax woo Cheikh Yérim Seck tàllal ko loxo ne na ñëw waaye bu jeexee di ngeen déglu Karim Xurum Xaq kaddu yi nga xamante ne bii yëkkati woon na ko muy ay kaddu yu ñaaw jëmale ko ci Cheikh Yérim Seck kon dinañ déglu ñaari kaddu yëpp daañu ko déglu ñu déglu Karim Xurum Xaq après ñu def jàngat ci ñaari wax yëpp je vous en prie. waaw da nga wax bu ñaaw rek. tey moo tax Yérim Seck man dama koy conseillé ci kanamu Sénégal yëpp. na dellu si Sénégal dañ ko soxla. dëgg la ne def ay vidéo wax ci analyse politique. géopolitique. wax ci statut bi Sénégal toll. li Sénégal ñàkk. fi Sénégal waroon yegg. fi Sénégal mais fi statut fi affaire yi tolloon. li fi ne li mu yàq. lim ñu mën a jëriñ ci ay avantages. lim ñu mën a xañ c'est-à-dire yooyu politique boobu maanaam Yérim Seck xam-xam boobu mu doon jàngale loolu université yi sax mënuñu la ko jàng. léegi man yooyu laa bëgg Yérim Seck di fépp Cheikh Yérim Seck c'est un vendu Cheikh Yérim Seck boo ko déglu muy wax da ngay rus Cheikh Yérim Seck dafa honoré wul liggéeyu journalisme Cheikh Yérim Seck il a trahi journaliste yi yëpp la war journaliste yi diñ ci seen bopp laa la bi ko wax quoi parce que Cheikh Yérim Seck kenn xamatul Cheikh Yérim Seck au fait kenn c'est-à-dire kenn xameetul Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck moo doon def ay Yérim poste fi naan Macky Sall dafa bazardé pétrole Sénégal bi total di def ay poste mais après dañ koy woo Cheikh Yérim Seck def na affaire wax ni moom toog na ba jàkkaarloo Macky Sall ñemewul ŋaang ci affaire pétrole bi Macky Sall bi muy def affaire kii boobu nag ñemewul ŋaang bi ko Macky Sall di bañ naan du ma ko def bon lu tax laaju ko affaire pétrole bi Cheikh Yérim Seck livre Macky Sall bi moom moo ko bind le Sénégal au cœur bon Yérim Seck moo ko bind ñun duñu ay ngaaka il travaille pour Macky mais yàgg na Yérim Seck ba mu jaayee amam yàgg na ba mu weddee il a tourné le dos au peuple loolu la nag jàppal ñu nag Cheikh Yérim Seck mooy Ahmed Khalifa Niass ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay comme si la ma ñu Ahmed Khalifa Niass mais bokk ndey ak baay dafa mel ni ku ne bokk nekk ku nekk dem. mbokk yi kaddu yi mooy yi nga xamante ni moom la Karim yëkkati xam nga parfois nga jël Karim di wax ci moom ay nit ne la non am na yoo xamante ni saa jar sa wax déedéet du caagi ni jar sa wax pareen saa yi nañ bañ di néewal yenn yi ci penc mi parce que boo ko néewalee rek loolu mooy mujj yaa ngi koy suuxat bés boo ko bàyyee rek yaa ngi koy suuxat muy gën di law dina toll benn période di nga bëgg a tourner xeex ak loolu fekk ne boobu wasaaroo na ci penc mi ba mujj gi mën na doon ni lu nit ñi di wax ne lii kat dëgg la parce que bañ ko dalee wax yàgg na kenn weddiwu leen donc par yenn saa yi bu ñu néewal mooy li waa ji di wax rek ne wolof wax ne ku naagu daagu te ku daagu taxaw te ku taxaw ñu dem bàyyi la fa kon naagu baaxul bul xeeb kenn naagu baaxul parce que soxlawuñu daagu réew mi fi mu toll autorités yi dafa am lu leen war ñu nit mu am lu ñu war ñun nag bu ñu defut li ñu war ngir autorités yi def li leen war mën na xaw a jafe wa ilaa bu ñuy defit mën na bañ a fës parce que ñoom ñi ngi ci liñ ne kon il faut ñu nit ñu ne ci li nga xamante moom lañ war a Karim dafa ne ci penc mi dafa avoué publiquement li mu def ni aveu la que ni mënul def face ak ñi nga xamante ni bii ñooy waa Pastef ak ñi nga xam ni ñoo ànd ak Pastef xam na ni débat bi fi mu nekk moom mënut a bokk ci ñiy participer ci débat bi parce que xamu ci dara déglu leen ko limu lim nee na Cheikh Yérim Seck dafa war a ñëwaat wax dafa woote wàll pour Cheikh Yérim Seck ñëw parce que xool na ci seen biir amut ñu mën a tontu techniquement ci lii nga xamante ni bii tey mi ngi commencé di xew maanaam débat bi moo ko dépassé muy woo wàllu ne pour Cheikh Yérim Seck ñëw wàllu leen parce que débat baa ngi jël hauteur mi ngi jóge ci problème personne dem ci problème dem ci technique tax foofu xam na ni mënewu fa parce que bu weesoo façon waxu yaree di ko yi mu commencé jël fan yi di ko waxee bu weesoo loolu xamul dara ci wàllum réew
muy dox mu war a mën a wax ci wàllu économie wax ci wàllu mbay war a mën a wax ci wàllu santé wax ci bonne gouvernance wax ci yu baree bari munu ko amut bagage yi pour mën a toog wax ci donc waxu gëree la amoon tëb songu benn yi ñun dañuy xeex ñun lislaam ñun diine si li maanaam wax yooyu pour yéen nit ñi yuuxu wax ba nit ñi jàpp ni li muy wax kat dara la loolu la mënoon te boobu da doon fekk sax parensaay peuple ànd ak yow su peuple bi ànd ak yow parensaay loo wax mooy nëbb say lacune même bu fekkente ni bi sax yaa ngi fakkastalu même bu la ay nit di jubbanti sax peuple bi ñooy jóg daan ne bàyyil kii ngay waxal parce que kii lii ak lii ak lii dugg na kaso def na lii def na laa def na lële yooyu yëpp mooy yi nga xamante ni bi moom la làqatu moo tax bi mu fi wax waxam boobu ma ne bi ma ko fi jubbanti ne Karim li ngay wax ni ki même personnes yi dal nañ ci sama kaw ne ma saa bàyyil Karim parce que Karim guerrier la day liggéeyal réew mi fekk boobu man gis naa ko bu yàgg léegi lii nag dafa avouer publiquement que ni fi débat bi toll amul niveau pour combattre pour xeex léegi nag il faut que ñu am ay manipulateurs yu mel ni Yérim ñu war a ñëwaat ngir jéem a manipuler loolu la soxlaa Yérim moo tax mu woo ko parce que xam na ni li muy defut effet parce que amut retour parce que jàppoon na ni bu waxee dara am na wax yu ñaaw yu mu fi wax yoo xam ne jàppoon na ni bu ko waxee ñu jàpp ko tëj wax na ko kenn faalewu ko léegi jàpp na ni moom li muy dóor amut tout effet quoi léegi nag il faut que mu jéem a créer waat beneen mbir bu ko defee bu Yérim ñëwee ñu topp ci ginnaawam nekkaat ay booy Yérim pour mu jéem a def dara mais je ne pense pas que ni loolu mu bëgg mën na réussir parce que Yérim bu dee nit bu jàngatee situation bi dana xam ni métier mi mu nekkoon doxatut te dootul dem dafa mel ni dafa fàtte kan mooy Yérim waaw parce que fi mu toll nii tey Yérim ku koy xont pour loolu mu mën la koo defal am na lu mu doon liggéey bi mu fi nekkee jamonoy Macky Sall am na lu taxoon mu nekk ci plateau yi di wax fu ne mu dem fa bu jógee xeebut benn plateau waaw daan ne dañuy wax ba saay parce que boobu am na woon na ay lu mu visé woon loolu mu nekk lu am solo Karim moo ñëwaat encore waxaat ñu kan mooy Yérim ne kenn xàmmeetu ko li mu doon wax yëpp weddi na ko et pourtant tey fii Yérim nekk foofu la nekk kon day wan nekk Karim ni ko Yérim ëppee expérience parce que ñoom ñaar benn lañ li ci neex mooy Yérim bi muy nekk fële boobu Karim nekku mais Yérim teel laa xam ki mais Karim ak Yérim amuñu benn différence ci li nga xamante ni bi mooy soppeeku xam nga soppeeku moom amuñu ci benn différence parce que ni Yérim ni mu wax ne noonu la Yérim doon attaqué moom it noonu la doon attaqué tey soppeeku na fekki na fa Yérim nekk te Yérim a ko fa jiitu comprendre nga léegi ànd naag Yérim bokk naag moom gis-gis kon yéen dem fa mel ni ay nit ñu ànd kii teel a gis dara yow gisoo ko bi mu gisee dara nga xëy saboté di ko xas mais finalement nga fekk ko daal de ndekete waa ji moom a gën a ximmiliku donc beneen vidéo bi nga xam ne ci lay xas Yérim donc fi mu toll nii xas yooyu mën na ko jëlaat xas ci Karim moom ci jëmmi boppam mënoon nga teg photo Karim ci jëmmi boppam dindi yi muy wax Yérim yépp nga jël teg ko moom Karim mu wax joo xamante ni bi lépp day dellu ci jëmmam ji kon il faut parfois nit ki di tegu ci siraatal mustaqim parce que Karim li doy waar mooy dafa amul lenn lu mu mën a teg ci bëtu nit ñi pour bañ a tee ànd ak ñi mu àndaloon lenn dong mooy li nga xamante ni bi man jàpp naa ni moo tax mu mën a changer camp c'est parce que dafa am lawoon wonni na maanaam ci jamonoy xeex la patriote yi nekkoon ci jamonoy récupérer ji nguur mais bu ñu récupérer nguur nag ba pare nag liggéey lañ war a def donc nekkatuñu ci yeneen yi te defe naa ni deseen Karim des na lu baree bari mais na xam ni Yérim mi mu doon xas démb Yérim a ko tane parce que wane na ko
Yérim la doon xas démb kon Yérim dafa comprendre woon lu mu comprendre mais Yérim xamoon na ni da ngeen daje